mbokk mi boo toogee nga stressé sa xol fees sa yaram diis nga mel lu am naqar wallahi laysa ajmal min dhikrillah dara gënul nga tudd yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innahu la yugaanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fi lyawm 100 marra damay toog sama xol am stress diis naqar ما وخ أستغفر الله تيميريون كبسبي في رواية والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة أو كما قال صلى الله عليه وسلم جبنا الحديث مني والله ميجين تجرون ميجين كبسمي دينا توب يالا تأستغفر الله يالا أب 70 fois kon mbokk julliti ñun ñaati yoon ñu wara wax astaghfirullah déglu leen njëriñu astaghfirullah ci histoire imam Ahmed bin Hanbal bi imam Ahmed bin Hanbal da doon tukki benn guddi voyage bi metti na guddi na lëndëm na sori na sedd na ànd na ngelaw mu ñëw ba ci benn jàkk mu dugg julli ñaari rakk allahu a'lam lu mu fa julli ci ay rakk mu pare tëdd bëgg forbët noonu mu tëddee gardien jàkk ji fekk fa ne ko góor gi jàkk ji kenn du ci fanaan jullil nga génn waaye moom nag waxu ko man la imaamu Ahmed déedéet ndax ñoom daan woon mbubboo seen tur mu ni ko sarax ma rek ma fanaan ba suba damay dem waa ji ne ko déedéet fii kenn du fanaan génnal mu génn tëdd ci buntu jàkk ji naka noonu waa ji delluwaat fekk mi ngi tëdd ci buntu jàkk ji mu ni ko buntu jàkk ji kenn du ci tëdd mu xëcc ko diri ko ba ci diggu yoon bi sànni ko fa dem noonu imaamu Ahmed tëddee ci yoon bi benn xabaaz romb ko fa benn defarkatu mburu maanaam benn boulanger ne ko yaa cheikh looy tëdd ci yoon bi mu ni ko man de man aw ma fi njaatige moo tax ma tëdd ci yoon bi nii waa ji nag xabaaz bi da doon defar mburu ay xaaju guddi bu ko defee bu fajar bi day xar fekk mu pare commencé jaay mburoom mu ne ko man de man wax dëgg na yàlla mën naa la yóbbee fi may defaree mburu mën naa la fa yóbbu bu ko defee bu suba nga dem nga wut wala nga continuer sa yoon imaamu Ahmed ànd ak waa ji commencé defar mburoom imaamu Ahmed mi ngi tëdd place bi nugg na neex na naka noonu imaamu Ahmed noonu mu tëddee mi ngi xool waa ji rek waa jaa ngi defar mburu mi wante li yéeme ci histoire bi mburu bu muy defar day nekk di ci wax astaghfirullah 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 mburu bu muy defar yëpp mi ngi ciy tudd yàlla di wax astaghfirullah affaire bi yéem imaamu Ahmed laaj ko waa góor gi bi mu sànq ba léegi yaa ngi astaghfirullah loo gis ci astaghfirullah ak loo ci am waa ji ne ko yaa cheikh astaghfirullah bi ma ko commencé def yàgg na te musuma ñaan yàlla dara te mayuma ko lu dul benn du'a kese laa musa ñaan yàlla nangoogu ko imaamu Ahmed ne ko lan mooy du'a boobu mu ne ko lépp lu ma mës a ñaan yàlla nangul na ma ko ba mu des benn du'a mu ni ko du'a boobu lan la mu ni ko du'a boobu mooy maa ngi ñaan yàlla saa su ne yow yàlla balaa may dee yàlla nag ma wane leeg imaamu Ahmed allahu akbar imaamu Ahmed naka allahu akbar maa ngi nii man la imaamu Ahmed te wallahi xaw ma sax la moo ma indi fii imaamu Ahmed moo ñëw ba ci bërëbu waa ji allahu akbar mbokku jullit yi gis ngeen astaghfirullah ñun nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf nu bàyyi ak ay xéewal mais xamuñu valeuru xéewal yi sunu jamono ji problème boo njëkk am tiis boo njëkk am naqar boo njëkk am li ngay njëkk def mooy woo sa mbokk boo amee problème circulation problème permis nekk ci goudron bi li ngay njëkk def woo sa mbokk colonel wala woo sa xaritu gendarme loolu ngay njëkk def boo amee problème mu sëy problème mu alal problème lu nekk sa mbokk ngay woo sa xarit boo demee nag ba sottiwul ba nga sonn ndeysaan léegi nag nga ni cey gannaaw ba demee ni nii na nga ko bàyyi ci loxo yàlla wallahi yaa ñàkk jom foofu nga waroon njëkkee dañuy dem ba suñu yëf yëpp wow koŋ dëgër ñu ni léegi gannaaw ba demee ni nii na nga ko bàyyi ci loxo yàlla déedéet lépp lu nit di def yàlla lay njëkk ñaan jalla jalaalu wa azza kamaalu boo leen bëggee nag seeni duaa di gaaw seeni bakkaar di fomp jàpp leen astaghfirullah
jàpp leen astaghfirullah. audio bi nag ku ko partagé sa bopp rek nga ko defal, ndax ni mu leen ko yàggee waxee rek man dalla ala xayrin falahu mislu ajli faalihi. képp ku wane mbaax mbaa nga def mbaax li nu fay kooku moom lu lay fay. boo ko partagé fukki nit ñu partagé ko yeneen fukki nit partagé ko yeneen fukki nit, tuyaaba boobu yëpp yow nu koy bindal. allahu akbar. kenn waxuloo nag boo ko partagé di nga am miracle, di nga gis miracle, di nga gis nangam. non, digunu kenn dara. ku bëgg a partagé baax na, ku bëggul jazakumullahu xeyran. wante li leen di ñaan mooy saxoo leen astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. mbokk mi boo toogee nga stressé, sa xol fees, sa yaram diis, nga mel ni lu am naqar, wallahi